léegi nag li ngeen war a expliquer ak ngeen war koo comprendre mooy les renseignements lépp luy ci wàllu renseignement bi nekk ci Bahreïn mooy wax naa leen ko bu nekk aussi ci Irak wax naa leen ko bu nekk aussi ci Moyen-Orient wax naa leen ko loolu yëpp waa Iran dañ ko écrasé ko renseignement bi nga xamante ne am na Iran écrasé na ko léegi nag fii xam nga sànq maa ngi leen di wax rapport bi ak li am ak li gars yi teg wax naa leen lan la Escodrate wax naa leen lan la Jacques Bud wax naa leen lan la MacGregor wax tout ça ce sont des gens yoo xamante ne dama leen di toog te ñooñu ay professeur lañ wax naa leen le professeur de Mahamandi c'est un grand professeur de l'université bu Téhéran kooku lu mu wax ñoom ñëpp nee nañ instant yi mën naa ne Iran a déjà gagné la guerre kon Iran fu mu ne gagné na guerre bi Iran fu mu ne instant yi moom mooy bañ lii xale yi di wax yaay bañ parce que lépp li nga xamante ne États-Unis mënul na ko américains yi Iran da leen a humilié ci Moyen-Orient bi seen base militaire yi seen centre d'écoute bi seen centre de communication yi seen radar yi seen site d'écoute yi lépp lu ñu fa yoroon Iran da koo éliminé et c'est hyper important pour ngeen xam ne que Iran lan la def li nga xamante ne aussi mooy au niveau des États-Unis d'Amérique lan la Iran def li nga xamante ne ci base américain yi nga xamante ne ñoo nekk dans le Moyen-Orient kon yéen ñëpp jox leen ay cadeaux ay fleurs ay cœur li nga xamante ne mooy Iran léegi nag ma jox leen beneen xibaar vite fait boo xamante ne information la pour ngeen xam ko information de taille live and direct pour ma dama leen di jox ngeen déglu nii vite fait après ma expliquer leen. Il faut que l'Iran capitule. léegi fii déglu leen da ngeen di déglu fii nii lan la journaliste français yi doon wax ak journaliste américain yi pour ngeen xam ne que Iran a déjà gagné la guerre déglu leen fii kii c'est un grand chroniqueur spécialiste ci wàllu guerre Everano ngeen xool lan la wax ci lu Iran def après maa ngi ñëw expliquer leen ko damaa bëgg ngeen déglu rek pour ñu wóor leen que ne Iran a déjà gagné te lii nii télé bu gënoon bañ Iran la mooy LCI ñoom ñëpp dañoo reconnaître ngeen déglu fii nii français la après naa leen ko finir pour ma expliquer leen déglu leen on écoute. On écoute. Quand le président Trump dit il faut que l'Iran capitule, c'est pas du tout le sentiment qu'on a ici, à moins qu'il y ait des surprises. On va lancer de nouvelles attaques contre Israël, mais aussi contre les bases américaines dans la région. Après avoir frappé, par exemple, des radars américains dans la région, l'objectif c'est de frapper les réservoirs de carburant pour les avions de chasse. Et ensuite, l'étape suivante sera, si ce n'est pas suffisant, frapper des installations de dessalement dans les pays arabes du Golfe Persique, des installations de dessalement qui sont essentielles pour la survie de ces pays. C'est l'Iran qui a le contrôle du détroit d'Ormuz et il n'est pas question que des pétroliers passent dans cette région. Et d'ailleurs, si on voit le prix du pétrole aujourd'hui, $91 le baril de pétrole, c'est l'objectif de l'Iran, c'est de faire passer le prix du baril à plus de $100 et donc faire... Mon objectif Iran jëlee bari pétrole bi $91 yóbbu ko $100 voire $150 mu ne Iran lépp luy technologie États-Unis Iran yàq na ko mu ne Iran desetu fa dara ñii ñoo doon jàppale démb États-Unis ce sont des journalistes français anglais yu doon jàppale États-Unis ñoom ñoo taxaw toog reconnaître que ne Iran yàq na lépp jël na lépp détroit d'Ormuz ngeen dégluwaat leen rek pour ngeen comprendre d'abord image yi mënu ma leen ko woon écoutez leen ngeen comprendre déglu leen. qu'on a ici, à moins qu'il y ait des surprises. On va lancer de nouvelles attaques contre Israël, mais aussi contre les bases américaines dans la région. Après avoir frappé, par exemple, des radars américains dans la région, l'objectif, c'est de frapper les réservoirs de carburant pour les avions de chasse. Et ensuite, l'étape suivante sera, si ce n'est pas suffisant, frapper des installations de dessalement dans les pays arabes du Golfe Persique, des installations de dessalement qui sont essentielles pour la survie de ces pays. C'est l'Iran qui a le contrôle du détroit d'Ormuz. C'est l'Iran qui contrôle et qui a le contrôle du détroit d'Ormuz. C'est l'Iran qui contrôle. Nous les reconnaître, c'est l'Iran qui contrôle. Iran, ginnaaw bu ñu yàqee base militaire yépp ñoom reconnaître nañu léegi Iran nag pétrole bi yëkkati na ko tëj na détroit d'Ormuz ñoom nee nañ léegi Iran mooy contrôler Iran mooy capituler léegi Iran mooy wax nan lay demee ñu ne c'est pas les États-Unis ak Israël léegi ñuy contrôler la presse française
tubaab bi léegi reconnaître ni que léegi Iran mooy contrôler tey lañ ko wax tey ñoom tey la ñu toog nangu ne léegi ñu ne Iran moom mooy contrôler États-Unis amatul contrôle bi Israël amatul contrôle bi ñu jéggali ñu yeggali Il n'est pas question que des pétroliers passent dans cette région. Et d'ailleurs, si on voit le prix du pétrole aujourd'hui, 91 $, le baril de pétrole, c'est l'objectif de l'Iran, c'est de faire passer le prix du baril à plus de 100 $, et donc faire pression encore davantage sur l'économie mondiale et faire pression sur le gouvernement américain. Donc le ton n'est pas du tout à une éventuelle capitulation côté iranien. Donc je crois qu'il est vraiment trop tôt pour expliquer que ce régime va tomber comme ça. Moi je crois que c'est un régime qui a une capacité de résilience très forte, qui est là depuis. Dégg nga fi benn journaliste bi ne c'est trop tôt de dire que le régime va tomber parce que le régime a une capacité d'exister il a des centaines et des décennies mu ne c'est trop tôt de dire que le régime va tomber mu ne loolu encore da ko waxaat parce que Trump moo ne le régime va tomber léegi journaliste bi ne ko nan la régime bi mën a tomber régime bi yàq na lépp yàq nañ lépp éliminé nañ lépp lii la Mark Gregor wax ak ki nga xamante ne mooy Douglas dafa ne Trump dafa foogoon ne bu reyee ay Ali Khamenei ki nga xamante ne mooy Ayatollah Ali Khamenei bu ko reyee c'est fini bu ko reyee c'est fini alors que da koo rey ba pare gars yi remplacé ko continuer di xeex lii mooy ma jox leen encore beneen xibaar pour ngeen comprendre te ma leen di jox spécialistes yi ngeen déglu ngeen xam ne que carrément gars yi ni ñoom ñàkk nañ guerre bi. attends là je vais vous expliquer ma jox leen ñeneen ñi nga xamante sont des Américains yu reconnaître que ne Iran a déjà gagné la guerre te gars yi dañuy émaillé ci information yi pour ngeen comprendre que ñii ci ay tàppale ak caaxaan lañ nekk attends. Donald Trump et Alab Tayyar. Trump, une prophétie dans Kitab al-Fitan de Noailles. Attends, je vous donne ces. may la ma tuuti ma jox leen quelques infos yi rek am na fu ma ko jot enregistré ngeen dégluandoo ak man. léegi déglu leen bii encore américains yi ak français yi ñoo doon wax tey rapport bi déglu leen. Ah oui, je crois que c'est ça le problème. C'est fondamental, en tout cas c'est leur stratégie. C'est tenir plus longtemps que l'Amérique. Donc je compte pas ça en jours, je compte ça en séquence. C'est clairement leur stratégie, que quand les Américains seront fatigués, ils en auront marre, que l'opinion se sera réveillée, enfin ou bref, il y a des tas de facteurs, ou que Trump sera passé à autre chose. Et dans la nuit, il y aura toujours 150 drones qui partiront en direction des États du Golfe, par exemple. Le régime ne manquera pas de drones. Tant qu'il y aura des gens qui auront envie de tirer des drones, ils feront partir des drones. Et les Américains ne se sont pas vraiment configurés, me semble-t-il, pour être étanches aux drones, si vous voulez. Il voulait quelque chose de court, décisif et sans enlisement. Or, on sait très bien que si c'est court, c'est pas décisif, et si c'est décisif, ça ne se passe jamais comme ça. Et ça implique une possibilité d'enlisement. Or, visiblement, sans doute même a-t-il exigé tout ça à la fois. Et on se souvient que Dan Kane, avant le déclenchement de l'opération, avait quelques réserves sur cette opération. Et il est très possible qu'il lui ait dit, sœur, votre affaire, ça colle pas totalement. Si on ne viendra pas à bout d'un pays comme ça, uniquement avec une marine et une aviation, et si vous voulez véritablement quelque chose, ça va durer, il faudra des troupes au sol. Je vois encore des gens comparer xam nga fii lan la waa ji wax dafa ne c'est fini journaliste bi da ko ne c'est fini mu ne chaque jour Iran day yóbbu ay drones d'où vient ces drones qui crée ces drones où situe ces drones un pays qui est capable de produire ses propres drones mu ne qui va combattre l'Iran on nous a menti loolu lay journaliste bi wax ci français mu ne chaque jour Iran day toog bombarder ay drones fëgg ay drones te kenn xamul fan lay drones yi da bàyyee ko on a déjà perdu la bataille on a déjà perdu la guerre lii lay waa ji di wax mu ne Iran instant yi mën nañ jàpp ne ñoom ñooy bomb ñoom ñooy fëgg loolu lay expliquer noonu en français loolu lay wax noonu en français journaliste bi dafa ne drone yi fan lay bàyyee ko Iran day toog di fëgg ay drone États-Unis mënu ci dara te drone yi nga xamante ne Iran yor na ko gaa yoruñ ko loolu lay expliquer nii ngeen dégluwaat ma expliquer leen pour ngeen xam te ñii nii démb ñoo taxawoon ni Iran amul dara tey ñoo reconnaître que ne Iran a déjà gagné la bataille déglu leen. Déglu leen peut tenir l'Iran. Ah, plus longtemps que l'Amérique. Ah oui, je crois que c'est ça le problème. C'est fondamental, en tout cas c'est leur stratégie. C'est tenir plus longtemps que l'Amérique. Donc je compte pas ça en jours. waa ji da koo laaj ne ko ne ndax Iran mën na tenir guerre bi 1 à 2 ans
mu ne Iran moo gën a mën a tenir guerre bi ni Amérique Iran lu mu mën a tenir Amérique mënu ko tenir mu ne Iran sax génneegul armes yi loolu lay expliquer noonu ñu continuer ngeen déglu ah ñoom noonu Iran yi démb léegi ñoom ñoo nangu quoi. Je compte ça en séquence. C'est clairement leur stratégie que quand les Américains seront fatigués, qu'ils en auront marre, que l'opinion se sera réveillée, enfin ou bref, il y a des tas de facteurs, ou que Trump sera passé à autre chose. gisoo ñu ne dañoo bëgg a naxanteeg Trump ba américains yi mer Iran nag doo ko génnee lu mu yor loolu la journaliste ba mu ne quand les Américains sont fatigués on en a marre mu ne le reste Iran va massacrer les Américains va massacrer les Européens mu ne actuellement Iran en train de jouer mu ne Iran day naxanteeg ñoom di leen nax parce que Iran li mu def da leen nax mu ne fu mu ne da leen di nax ba ñu sonn bu ñu sonnee pare nag Iran da leen di écraser mu ne Trump waxoon na dina jeexal affaire bi 2 jours 3 jours 4 jours mais mënu ko jeexal parce que reyul kenn daanul kenn amul dara loo xamante ne ñoom wane nañ ko lu dul ay bombardement te am ñoom ñi mu ñoo wàcc par la voie terrestre journaliste bi loolu lay expliqué moom ak ki nga xamante ne mooy le professeur Juliette bi nga xamante ne day gérer wàllu question internationale et juste pour vous montrer que la puissance des Iraniens. Dans la nuit, il y aura toujours 150 drones qui partiront en direction des États du Golfe, par exemple. Dans la nuit, il y aura toujours 150 drones qui partiront en direction des États du Golfe, par exemple. Dans la nuit, il y aura toujours 150 drones qui vont partir des États du Golfe. Nee na guddi gu ne Iran dina yónnee ay drones yuy dem dafa découragé écoutez bien déglu leen waaje rek mu koy wax mu ngi waaj a jooy déglu leen journaliste bi mu ko waxee déjà. Ou que Trump sera passé à autre chose. Dans la nuit, il y aura toujours 150 drones qui partiront en direction des États du Golfe, par exemple. Le régime ne manquera pas de drones. Tant qu'il y aura des gens qui auront envie de tirer des drones, ils feront partir des drones. mu ne tànk am nay envie mu ne Iran tànk am nay nit yu mën a tirer ay drone ñoom dañuy tirer mu ne li ñu yor ay drone mu ne guddi gu nekk Iran dina yónni ay Chérifia ay drone Qatar ay drone Dubaï ay drone Émirats arabes mu ne drone yooyu fan lay jógee ak ñi koy tirer il faut que ngeen comprendre kon léegi ñoom reconnaître nañu que Iran mooy ñafal lii di États-Unis te journaliste bi ndeysaan bu mu koy wax ak ku mu invité ni ngeen déglu mu wax tuuti mu jooy déglu. C'est tenir plus longtemps que l'Amérique. Donc je compte pas ça en jours, je compte ça en séquence. C'est clairement leur stratégie que quand les Américains seront fatigués, qu'ils en auront marre, que l'opinion se sera réveillée, enfin ou bref, il y a des tas de facteurs, ou que Trump sera passé à autre chose. Dans la nuit, il y aura toujours 150 drones qui partiront en direction des États du Golfe, par exemple. Le régime ne manquera pas de drones. Tant qu'il y aura des gens qui auront envie de tirer des drones, ils feront partir des drones. Et les Américains ne se sont pas vraiment configurés, me semble-t-il, pour être étanches aux drones, si vous voulez. Les Américains ne sont pas configurés pour étanches des drones. Les Américains, léegi ne bu nekkee Américains yi préparé pour créer ay drone wala pour xeex ak drone léegi lu tax Américains yi di attaquer Iran léegi ñoom bu njëkk waxoon nañ États-Unis yor na puissance nucléaire yor na arme yor na nangam ñu ne léegi Américains yi ñoom amuñ ay drone te Iran yor na drone Iran guddi gi ne mën naa yónnee drone léegi ñu ne Américains yi préparé wuñ loolu mooy guerru drone bi ma leen doon wax nii léegi ñoom dem nañ ba reconnaître que ne carrément ñii ce sont des spécialistes ce sont des universitaires ay professeurs lañ ñii nii ay agrégés en sciences politiques en géopolitique géostratégie ay agrégé des questions internationales ñoom 1 an ci ginnaaw 4 ans ci ginnaaw ñoom ñoo doon wax États-Unis day massacrer Iran États-Unis ñoom ñoo dem reconnaître que États-Unis mënulul dara Iran regardez c'est juste pour montrer la technologie des Iraniens ah ndeysaan. Combien de temps peut tenir l'Iran? Plus longtemps que l'Amérique. Je crois que c'est ça le problème. En tout cas, c'est leur stratégie. C'est tenir plus longtemps que l'Amérique. Donc je compte pas ça en jours, je compte ça en séquence. C'est clairement leur stratégie que quand les Américains seront fatigués, qu'ils en auront marre, que l'opinion se sera réveillée, enfin ou bref, il y a des tas de facteurs, ou que Trump sera passé à autre chose. Dans la nuit, il y aura toujours 150 drones qui partiront en direction des États du Golfe, par exemple. Le régime ne manquera pas de drones. Tant qu'il y aura des gens qui auront envie de tirer des drones, ils feront partir des drones. Et les Américains ne se sont pas vraiment
configuré, me semble-t-il, pour être étanche aux drones, si vous voulez. Il voulait quelque chose de court, décisif et sans enlisement. Or, on sait très bien que si c'est court, c'est pas décisif, et si c'est décisif, ça ne se passe jamais comme ça. Et ça implique une possibilité d'enlisement. Or, visiblement, sans doute même a-t-il exigé tout ça à la fois. Et on se souvient que Dan Kane, avant le déclenchement de l'opération, avait quelques réserves sur cette opération. Et il est très possible, tu l'as dit, sœur, votre affaire, ça colle pas totalement. Si on ne viendra pas à bout. léegi fii nee na xam nga avant opération bi Dan Kane bokk na ci équipe bu Trump Dan Kane waxoon na Trump opération bi mën na ko réussir Trump faale wu ko léegi loolu la journaliste bi wax mu ne Dan Kane l'avait dit ça Dan Kane waxoon na Trump opération bi boo ci naree dugg da ngay échouer loolu lay waaj journaliste mu ne Dan Kane l'avait dit à Trump pourtant Trump avait refusé actuellement il a vu les conséquences loolu lay waaj di wax mu ne Dan Kane waxoon na ko Trump avait refusé mais actuellement il a vu les conséquences léegi lii nag te pourtant Dan Kane bu koy wax Trump ñoom ñoo taxawoon ne ñoom même émission bi mën naa leen ko tegal ñoom ñoo taxawoon ne c'est la fin des ayatollahs il va massacrer les ayatollahs c'est la fin des ayatollahs hein. Il va massacrer les ayatollahs avec les missiles Tomahawk les avions B-52 américains les Boeing la technologie des américains tey ñoom ñoo reconnaître ne pourtant Dan Kane l'avait dit à Trump a refusé ñoom ñoo waxal loolu ah ben mu ne dans la nuit chaque jour les Iraniens vont envoyer 150 drones qu'est-ce qu'on peut faire dans la nuit chaque jour les Iraniens vont envoyer 150 drones dans le Golfe qu'est-ce qu'on peut faire c'est-à-dire où se trouvent ces drones qui crée ces drones mu ne kan mooy créer drone yi ak kan mooy créer ak fan lay guddi gu ne Iran dina bombarder lii moo leen jaaxal ñoom lii moo leen jaaxal Iran yor na plus de 52 sites sous terrain ay bases sous terrain 52 bases dinaa live suba inshallah wala après demain ma wax leen base bu ne na la tudd 52 bases sous terrain l'industrie de guerre Iran àgg na indi quarantaine d'entreprises yoo xamante ne ñii drone la ñuy fabriquer ñii ay missiles ñii ay lance-roquettes ñii ay leneen ak leneen dinaa ñëw expliquer leen industrie bi nan ak nan lay fonctionner ak lu ci nekk pour ngeen xam ko et c'est très important pour ngeen comprendre loolu léegi nag dernière information bi ma leen di jox su ma dégloo bi xaaral ma jox leen beneen ngeen déglu. Et on se souvient que Dan Kane, avant le déclenchement de l'opération, avait quelques. déglu leen fii mu ne on se souvient avant le déclenchement de l'opération Dan Kane ngeen déglu fii lan la wax Dan Kane lan la waxoon Trump déglu leen ko fii. D'enlisement. Or, visiblement, sans doute même a-t-il exigé tout ça à la fois. Et on se souvient que Dan Kane, avant le déclenchement de l'opération, avait quelques réserves sur cette opération. Et il est très possible, tu l'as dit, sœur, votre. Avait réserve sur cette opération. On se souvient. Dan Kane avait réserve. Maanaam dafa bañoon opération bi parce que amoon na information envers Iran. mooy bras droit Trump yi ak Witkoff. déglu leen fi encore. Ne se sont pas vraiment configurés, me semble-t-il, pour être étanches aux drones, si vous voulez. Il voulait quelque chose de court, décisif et sans enlisement. Or, on sait très bien que si c'est court, c'est pas décisif, et si c'est décisif, ça ne se passe jamais comme ça. Et ça implique une possibilité d'enlisement. Or, visiblement, sans doute même a-t-il exigé tout ça à la fois. Et on se souvient que Dan Kane, avant le déclenchement de l'opération, avait quelques réserves sur cette opération. Et il est très possible, tu l'as dit, sœur, votre affaire, ça colle pas totalement. Si on ne viendra pas à bout d'un pays comme ça uniquement avec une marine et une aviation, et si vous voulez véritablement quelque chose, ça va durer, il faudra des troupes au sol. Je vois encore des gens comparer l'armée américaine. C'est que lii nii c'est très important pour ngeen comprendre ko parce que lii bu ngeen gisee ma tegal leen lii ma dama bëgg pour yéen ngeen xam ngeen comprendre aussi un peu fan la gars yi toll pour ngeen xam ko aussi la puissance bi nga xamante ne aussi gars yi am nañ ko et c'est très important amoon nañu ma invité woon tey Koli Tengala Blake ak kii ak bu nekkee yéen a ngi ci live bi ma jugal leen sama jërbaat bi sax jëloon naa ko balaa may ñëw ci deuxième partie bi ma jël sama invité yi balaa may ñëw ci jomaay bëgg naa ñëw après tey ci jomaay bi naa ci wax demande yi bëri na bu nekkee yéen a ngi ci bu nekkee yéen a ngi fii mën ngeen commentaire Koli Tengala Blake Bill genre balaa may ñëw ci kii mën ngeen commenter ñaar américains yi mosuñu gagné guerre américains yi mosuñu gagné guerre pour ngeen comprendre loolu États-Unis mosuñoo gagné guerre États-Unis bu suñoo gagné guerre léegi fii nag aussi ñu bëri ñu may poser question
yaa ndax am na ay otage si am na ay otage ay soldats américains yoo xamante ne waa Iran dañ leen jàpp comme otage y a des soldats américains yoo xamante ni Iran di leen naa téye comme otage y a même des soldats israéliens yoo xamante ne Hezbollah di leen naa téye comme otage soldats américains yi am na soldat Israël am na te wax naa leen ko sànq fii di leen expliquer ne leen bu ngeen jëlee McGregor ngeen jël colonel Douglas ñi may tudd nii ay grand ay tat lañ ay cerveau lañ ay colonel lañ ay généraux lañ parce que ñooñu lay topp ngeen jël ko ñooñu mel ni escorte ñoom ñëpp dañoo valider carrément que États-Unis li mu ñàkk ci ay soldats ëpp na plus de 500 soldats 500 soldats américains yi ñàkk nañ ko ci guerre bi. ma wax leen encore porte avion bi nga xamante ne moom Abraham Lincoln dafa disparaître dans les radars ak fan la nekk et c'est très important pour ngeen xam ko te loolu wax naa leen ko li tax États-Unis bëgg a déployer beneen porte avion mais parce que xam nañ que ne li ñu yaakaaroon ak li ñu foogoon aussi amul.